gaa ngi kaay toog fii nga naan café yi ah ma xëyee la soxla naa la pour raata. waaw ñëwoon naan café daa jàmm la. waaw mais bu ma wàccee incha allah dinañ ci wax. waay noonu kay dama ma ko bàyyi boobu kumpa dama kaa mën a yéen ñëwal fii wax ma la ko ah wax man dama lay wax bëgg damay bàyyi ba ngoon léegi man nu may yendoo day yomb. ah yaay damaa naaje si. lii mënta ne wax ma ko rek benn yoon ma li nekk si jàmm nag ah. démb nelaw ma dara si guddi gi. lu la jot noonu. Miriam daal moom moo woo ne ma daf ma bëgg gis comprendre waaw. xam ma dem ñu toog. après bi ñu toogee mu expliqué ma que yaayam da ko bëgg a may benn cousin bu nekkoon extérieur. comprendre si loolu lañ koy forcer te mu ne ma bëggul cousin bi man la bëgg a sëyal affaire yooyu noonu genre. xam ma ne instant sama situation aw ma moyen pour takk ko. dëgg après mu ne moom am na solution. ma ne ko lan mooy solution bi mu ne daf may jox xaalis pour man ma takk ko. xaalis. waaw. mais dama bañ parce que tey jii nii yaay. nee naa ko sa may bu njëkk. buy ñëw bëgg naa man ma jox la ko mu nekk loo xamante ne dama ko ñàkk liggéey ko. boobaa lay nekk fierté si man. mais pas mu nekk loo xamante ni moom daf ma koy jox pour man ma koy takk. wax dëgg yàlla loolu laa ko. yaay. Amadou li nga ma wax nii daf ma fàttali sama histoire man ak sa papa. bi may am 18 ans meloon naa lu ma neex dëgg la xale laa kilifa yi bëgg nañ ma boroom xaalis yi ñëpp bëgg nañ ma waaye man sa papa laa bëggoon waaye samay waajur xeeb ko ndax ñàkkam boobu waaye comme danoo bëggante woon nekk rek lépp di dëgg ñu ànd te yàlla tax ma jàpp sa papa jàpp ba ni ma demee sama nijaay mu waxtaan ak samay waajur ñu may ma sa papa. boo gisee ma wala fii laay dóoree fii laay liggéeyee yow partie bi yëpp maa koy gérer mais comme ni ma la ko expliqué woon ci téléphone bi daa am benn événement bi may dóor soirée quoi dem naay xëy te temps bi yow moom la ñuy waxtaanee bañ na ko ba samay billets mu ko tas si région yi mais loolu naka la ñu doon léegi nag ma bëggoon xam nga jël sa photo doo ko si flyers yi quoi. yaa ngi def lu daal est-ce que yow man mii nga jël ma def ma si affiche rek loolu yow soirée da ngay gis affaire bi une semaine avant. xool ñaa ko bindee. du ma ay caaxaan. parce que dama jënd site yëpp actuellement man rek la ñuy xaar sama photo yi. kontaan naa ci yow moom maa ngi doon def. mais naka la. d'abord ci ma Aïcha. Aïcha pour yow. sama copain la quoi. mais booy. fee laa jugee wax naa soirée ba pare booy bi laa mujjee jël pour mu def affiche yi quoi. affiche soirée bi yëpp moo koy gérer xool ko teint clair la en plus dafa xam nga moo gën a yem si affiche yi quoi dafa ndaw. saa business bu garaaw laa lay tegal nii. mu booy boo xeesee nii tuuti yaay ñoo gën a mën a jaay événement bi que yeneen booy quoi comprendre nga yow booy bi naan tegal nag da nga xam lu baax saa yi. 1 an 2 ans 3 ans nag macha allah sa papa yàlla ubbil ko xéewal bu bari yow loo nekk xale xam nga ni bi ngay judd situation yu baax lañ doon dund namuñu woon dara moo tax bi nga waxee rek dama absenté ma xam ne àdduna daal lépp du hasard li nga ma wax nii nag neex na lool ci dégg waaye ñun jigéen ñi na nga xam ni fu suñu alal dem walla luñ defal góor ci ñenn ci jigéen ñi ma ko sañ a wax su jafe-jafe amee loolu la ñuy njëkk a jël teg ko seen kaw bu jëkkër yi xeebee la ko xasee la ko te man juruma ku ñuy xeeb juruma ku ñuy xas ma bëgg alal neex na lool xaalis neex na lool soxna nañ ko lool ndax gis nga situation waaye ngor gi doon dundee ba yegg si fii ñu yeggalee ko ba lu yàlla def muy dëkk
sooy takk jabar yow yaay fecc sa ñaq jox ko jigéen waaye jigéen du la takk ndax man mii di sa ndey toll ma foo xam damaa war a bàyyeeku de waaye bëgg ngeen jël yoon bu baax moo tax man mii def gisoo ma dara si lu ñàkk fayda su ma neexoon ma def naka sunu noonu wala ma jàdd waaye duma ko def ndax bëgg naa yéen ngeen jaar si yoon bu jub ba man lu ma am ak lu ma ñàkk kenn xamalu ma taxawaalu ma fenn jooyu ma dara bis bu ma gën a ñàkkee bis boobu laa gën a xappi di gën a sant yàlla ndax lu ne tegu na sama loxo man fëkk yóbbu ma te loolu nag xam naa mi ngi si yow waaye dama lay dolli lii neex na waaye tey du ma si ànd ak yow mukk yow jabar yaay ki koy takk waaye du la takk yow xale bu ndaw nga boroom karaw bu ñuul nga ñàkkoo dara gis nga bu ne yàlla ne kii ngay sëyal yaayam papa maama mun si dara da ngay sëy ak moom su yàlla ne doo sëy ak moom munuñu si dara doo sëy ak moom demal xëy te ñëw ak jàmm bu ko def na benn xalaat demal ak jàmm ñëw ak jàmm indi xéewal ak jàmm nekk si jàmm. maa waroon laaj sa problème nga may laaj li si mais nan lay andee fii sama gan nga may xëcc nii di ma humilier nii. yaa ngi gis ma toog ak booy boo xam ne xamoo fu mu jóge yow te yow booy teg ay booy yoo xam ne ñooy nekk si fly doo xool seen comportement nu ñu mel boo xool seen physique. booy bu tuuti bii di dàq yow booy mais booy bu tuuti bi moo xëcc si fly bi. damay wax ak yow quoi yaa ni sa xaalis dëgg la mais booy man link yi ma mën a apporter soirée bi du xaalis sa koy indi booy gis nga booy bi physique bi mool bi booy moo yàqal lii. mais booy bu mu moolee taxajul si fly bi nag loolu dafa am sens. yow gars yi di jël photo bi di ko kii roñe ba mu ndaw teg ko si booy bi am na balcon. sa waay man maay def sama choix booy bu xees bu ndaw bi laa choisir te moo koy def. comprendre nga loolu mooy xamoo ko lay neexal quoi. maa ngi wax ak yow si njëkk waaye dimbali ma soxla ma nga neexal ma def naa sama choix booy bi laay jël moo koy def. booy soirée yow sama dégg nga ma apporter waaw dafa lay def ma def. ah nu nga gisee. li ma dégg fii nii lan la. xam nga sax fi mu taxaw kii dafa tux ay nga ko taxaw parce que nee na kii mooy nekk ci at dem yow man nga wax naa fii léegi. léegi man nga dégg si du man kii sama booy la si koñ bi lay nekk di raxas ko deful dara si moo tax ma woo ko xëcc dafa tux bon ba xamatul fu muy nekk moo tax mu ne la boo voilà chercher boo def ba dox la te xamul ma lay sant man événement moo xam ne sama événement may jeex affiche bi yaa koy def dama nga liggéey dem ko lay xoolal mën nga dem sax xam nga damay jaar bi daa may affiche waaw demal nag dama gars yi dañuy xaar waaye mu photo yi rek ñu déggante après. waaw jeex Deuxième tour, on pour moi. Ouais, merci, merci. Mais ça peut nous c'est ça? Ça va, non de. borom muraay bi Dégg nga lay tooy. baa yaa ngi si jàmm Maa ngi si jàmm bu baax. naka yi tey ak tàngaay bi Tàng na trop sax. tàng sinon Ça va. baa yaa ngi si jàmm rek Maa ngi si jàmm bu baax Naka yi tey? alhamdulilah ça va. gën nañoo déggante Waa gis nañoo déggante kay. Da nga gëj place ba? waaw xam nga temps yi moom voyage beeg yooyu noonu moom xaw a sonal Moo tax. temps yi voyage bi dafa bëri de trop sax Dëgg la fan yii maa la doon laaj client sax. waaw Vraiment gëj ngeen déggante waaw sax. waaw xaw nañoo gëj a déggante Loolu la ma wax. tey de dama doon xaaral ma boole tuuti sama jot rek Ah loolu moom waaw baax. comme moom jot gi bëriwul ñëw sees la ñu waxtaanee benn mbir quoi Waaw loolu moom baax. comme daanaka yow moom jigéen bu am fulla nga jigéen bu baax donc ma ne woon tey naa la ñëw seet si ñu waxtaan ci xel waxtaan ci xel mu sell ma bëggoon nag débat bi mu am niveau tuuti waaw parce que bëggoon naa ñu waxtaan bu am fulla maanaam comme yàlla dogal na ne man moom businessman laa donc damay dem Dubaï di ñëw yàlla moom mooy suturaal maa ngi aussi dimbale ay nit ñu bëree ñoo xamante ne ñu ngay dégg ci réseaux sociaux yi am na ñu bëri ñoo xam ne man maa leen lancé tout ça donc li ngay dàqee kéwén mu jëm ci àll ba ma ne pourquoi pas mu ñëw ci yow comme bii ko yow daan doole rek nga xam noonu naa ñëw ñu jéem a xool nu ñuy def ba tracé benn business man ak yow business bu set bu am doole daanaka daal wax ji xam naa ni du bëri ma bëggoon daal yóbbu la Dubaï laa la bëggoon yóbbu daal daanaka
yaa ngi comprendre aller retour nga dem foofu noonu daan sa doole daan gu civilisé boo xam te dafa am ku mu lay booleel rek ngay ànd ak moom fu mu jëm ngeen nekk fa yaa ngi comprendre nekk si business de temps à autre sax mun ngeen di fanaanaale affaire yooyu noonu bu leen di fanaan yooyu daal métti amul dara lu fa métti mais par contre xaalis bu weex tàll nga fay am lu mu gàtt juróomi million taxaw na xam nga loolu noonu c'est pas donné à tout le monde te loolu noonu jamono ñu toll nii moom yow daan doole rek nga xam mun nga dimbali sa waajur ci loolu noonu ba pare yow ak ni nga jekkee nii boo ci dolli loolu day gën a neex mu ne woon daal ci gàttal naa la ñëw waxtaan ci ak yow loolu bu fekkee arrêté na la après ñu door ko mu daanu vite fait sax. kon yow sa lem-lemal bi sa ñëw place ba yëpp kon yow batu caga nga may xoolee. li nga wax ëpp na de. moom nga wax li nga wax waxu caga la fanaanoo ay góor parce que yóbbu ma Dubaay boole ma ak ay nit ma nekk ak ñoom. yow ku ma ma ne nga noppi yow ku ma yab nga bi ma la xoolee naka jekk laa xam ban façon nit nga. gis nga sama liggéey bi moo ma gën a téeméeri junni yoon sa millions yu bon yooyu xalaatuma koo jox sama waajur. mais juróomi million la. na nekk milliard xam nga lan laa bëgg. nga jug nag nga génn sama kër nga suturaa sa bopp kenn mësuma dégg si coow te bëgguma ñu dégg ma jugal. bëgguma ñu dégg ma jugal nga génn suñu kër yow jugal. ndax loolu sëñ bi mais xalaat ci dégg nga xalaat ci dégg. subhanallah kii moom dëgg kii mooy mbaam. maa ngi lay wër si town bi yëpp mënu ma laa gis. est-ce que dof yi noo ko mënee. waaw kay yow su ma la bëggoon doo perdre sa bakkan perdre sa place la. booy nga dox booy góobu ani sama caabi. yow yaa ngi ma teg jël sama góol jël sama place ka ba pare teg si nangu sama gel. yow ban gel ngay wax nii. dama damaa talay gel. xam nga gel bi may wax nga xam ne nga sangam da tey nag di nga ma jox sama gel baa nga jox ma sama góol. ban gel ngay wax laa. waaye dimbali ma sa gel bu ñaaw boobu nga naan may wax gel. nga koy jël lu tax mu ñaaw nga koy jël. yow yaa tal ay gel moment yi toll man dama nekk si yeneen level man instant bi daw ma level bi ngay daw quoi jox ma sama yow da ngay dem. léegi man jox ma sama góol wala sama gel. tey jii nag par force tey wala ñu wala say ji waaw wuy ma kon 16 heures jaara place ba ma jox la sa gel. 16 heures nan laa ñëwee place ba 16 heures nan laa ñëwee place ba loolu toog ma ñëw place ba. léegi sa amul problème man instant bi level bi may daw damaa talul ay gel ak ay affaire yi ngay def nii dama moom événement bu rëy comprendre nga te dama la fi soxla pour nga ñëw ñu jox su ko defee dootoo tal ay gel ak ay kóol yi ay gel yi moo la fay nekk boo ñëw moom may la xaalis bëri nga jënd téléphone sérieux waaw yow damaa xamee ay wax lu am waaye dañ foo dem yow lii laa tëral ngay dox ni da ngaa dox ba ñaaw ani ma yóbbaale la dala jox ma lay yóbbaale ngay la waaw wóor mën naa la def li nga daw léegi yomb a yabaata nag man ay yéer doo ma si yab de naan la doon na dégg quoi wala da ngay dox yow doo ko am xaalis loo wax baax na gaaw a dégg taal mburu bi ñu nag yomb ba ma joxoon sama góor yëpp ñu ci fekk waa Alboury foo toll ak sa concours bi. ba ki démb rek maa ngi doon wax ak sama pour mu jàppale ma si affaire pour mu mën a dugg coup de renforcement mais nee na comme ak situation kër gi nii dina xool nu ñu arrangé wala. ah da ngay xam tam ni moom it day am fu mu yem de. waaw ndax day liggéey di dem di ñëw te moom rek moo fi daw di indi si kër gi yow mi bëgg nag dara yaay xar sa tànk tubéy bañ a tas yaakaar ñu jël seen xaas fayal la ko yaay jàng de nga góorgóorlu yaa ngi si sa waay góorgóorlu bu baax ndax si loolu yaakaar moo tax ñu lay defal lii na nga si bàyyi sa xel bu baax. maaleykum salaam.
nuyu naa ba di. waaw Fëri maa ngi waxtaan rek di wax. nama naa leen de. ñoo ngi nii rek Fëri. waa Alboury. yow attaay ni nga bonee sa yaay bu ma seet si wu sa doo ma seet si. naka mu nag. nee ko jàngu bi la rek. yaa ngi nii yaa ngi ci kawam di góorgóorlu. waaw noonu la nekk ci rek dina baax. moom nga fekk ma koy wax nii. dëgg la kay. ana Samori moom. Samori xëy na sax. daa xëy. waaw foo jëm yow it. attaay ji du ma la ko xoolal de gaawal ñëw sa tante naan rek. xale yi du toog. daa ragal nit du toog gis kenn. yow daal nii rek. chaque jour maay ñëw. tey yàlla. su ma ñëwul rek doo ñëw. ay waay comprendre ma yow kër gi xam nga ne ñett fi ne. ma ne suñu xëyee dem maa fi ne di togg ka yàq. bàyyi ma man loolu de prétexte sama kër a ngi ni kenn newu fa te dama kaa tëj ñëw seet si la. ay waay comprendre ma rek nag yow it. mais yaa ngi jàmm rek waaw loolu moom dëgg la loolu kay amul benn jafe-jafe. waaw ana Samori moom Samori gëj naa ko gis de. Samori xëy na léegi moom day daw rek. Samori de day daw xale bii daa daw a daw man dama koy xool sama jaaxal ma noonu la. yow de yàllaa la fi indi. noonu la léegi si suba la ma woo ci waxtaan. ma waxtaane jàmm ak salaam ndax daa am benn xale bu jigéen bu mu doon bëgganteel. léegi nag xale bu jigéen bi li ma si jaaxal Fëri xale bu jigéen bi na ko dama lay jox xaalis bi takku nga takk ma. ak kii bëgg na Samori de. waaye am na lu siy ñuul de. muy lan. yaay xale bu jigéen bi de gis Samori ak gis butitam la yamade dañoo bañ Samori ba man loolu moo ma si jaaxal. te man Samori moom laa am lim bëgg dong laa bëgg. te bëgg na xale bi de. ma ne ko léegi bu bëggee xale bi te yaayu xale bi bëgg ko nag. yow nga nar ci lan. xanaa ñu may leen ñu sëy. maye yow yaayu xale bu jigéen bi bañ la nga jël sa doom di ko may doom pour lan. man ku ma bañ la. ñoom dañ laa gën bu ma ne ay Fëri ñoom lu ñuy xool si yow ba bañ la man ku ma xeeb ku ne ma yeb la. comme dañ laa bañ won leen ni yaa leen gën a bañ. waa Fëri yaayu xale bi daf maa xamul rek su ma xamoon du ma bañ. yow nag nga xam sa bopp. gis nga nit ku xamul li ngay jar nga xam li ngay jaayee sa bopp laa la wax déglul bu baax li ma lay wax yow sa bopp rek doy na la misaal yaa ngi may dégg bu baax damaa bëgg waxi say boobu nga teg ko si suuf. waa léegi yow sama bopp rek doy na ma misaal wax nga wax. waaw kay. yow gis nga action bi daf may fàttali sama diggante papa yi ñoom Samori nii la demee woon. papa yi ñoom Samori amul woon dara. samay waajur xeeboon ko bi ma doxee samay yëfi xale dem ba sama nijaay may ma tey jii macha allah xamoon nga ni nam ma woon dara. téye na ma téye bu baax. est-ce que sama yaay xamoon na ni su ma duggee sëy bi dinañ am loolu. xeebeel baaxul loolu yëpp sama yaay après Dakar réccu kon man su ma gisee loolu jaar si xool ni sama doom si tànk yooyu la jëm du ma ko bañ a may xale bi te man sama bonooru doom yi dafa ma gënal lu ne. man ak moom bokkuñu esprit ndax moom xamul ni ñii ay xale lan fa ñuy nekk di gise ëllëg moom mënu koo xam. dama ne ay gise yooyu te man damaa yar sama doom de bëgguma mu def dara lu neexul. dama ne Samori na teg waxi xale bu jigéen bi si suuf toog ba gis nawleem ba gis ku ko nawloo la yow mi di yaayam tey nag moom mosuñoo werante waaye tey dinañu werante. sëy bi moom du am mën na maa bañ. sëy bi moom du am xam naa sama bopp yow dama xam na ma. dama ne la tey moom ànduma dama ne la kooku lan la ëppalee. yow lan la ëppalee. ñàkk a xam yaa ngi dégg yow doonte ka amoo dara mais dese nga ak sa ngor am nga sa dignité kenn xamalu la dara. kenn xamalu la dara. wax dëgg yàlla ànduma ñu may ko sama doom ji. déggoo ma de xam naa ne sëy bi moom du am sëy bi du am. tey ànduma sëy bi moom du am moom comme dalaa xeeb. man ngi daal li wax dëgg la cin daal bu naree neex su baxee xeeñ. li baax li xeeñ na ni. fee danaa ko ëtt ba la ma fekk. li nga xamante ne maa ngi naan réer bi dara du ci nekk. ni ma ko toggee. nokkos bi de ngi sama biir bopp bi ma wax te dara di ko gudd. mais pourtant sama xel bi nekk sax si li may togg. lu xew loo wax ban xalaat nga am ba mu nekku ci. yaay lii sa wax jaar ñëw. wax ja. tey. man damaa tiit nii sax ba mënuma laa say. dangaa tiit ba mënoo maa wax ma ne ma tiit ba mënatumaa taxaw xaaral ma toog. lu xewati. am te fan yii ay tiit rek nga ma xekki kaa lan la. loolu moom sa wax ma gis ko bii na ci yaram sa wax gi tey dafa ñëw ci man leer nañ. man wax laate man ko man li neex dafay bari. biñ toog yi fii kañ ma 30 mille ma doon wax. waaw ka nga wax naan ndax danga kaa kii yooyu. waaw. moo fi ñëw tey. fii ci kër gi. fii ci kër gi man daa maa toog fee. waaw.
te xama dal tuuti du taal reer. ah mu woo ma téléphone. nee naa ko woon kër gi mu ñëw ma tegtal ko ba mu yegsi. baax na daal. maa ngi naan cin bu baxee bu naree neex bu baxee xeeñ. mbaa du sëy la ko fi indi. takk xeeñtuwul sax turu soxna. waaye tamit doo ma tojal kaa bi ma xam na la. maa xamul nu ma la koy waxee yaay. waaw lu danga may nëbbulee. nëbbu ma la yaay. waaw kon kay tojal yax bi ma xam. yaay daal kii daal ñëw fi naan man dafa may yóbbu Dubaay jàppale ma liggéey. ah dama lay jàppale ma liggéey. yóbbu la Dubaay. dana moo naan man sooy dem. naa la jox 5 millions nga bàyyi fee sa yaay. bu bokkul ak booy ñëw li lay fay muy indiwaat. naan man daam koy àndal ak yéenay nekk ak lu mu bëgg nga koy defar ak yéenay fanaan ak. yéen daal kii moo ma xool ba ma neex mu def ma ca daal. Ali Baba Kumba Naar kii cagala la def nii de. loolu la léegi yow lan nga ko tontu. yaay boobu maa ngi miir gisatuma. yaay daal am wax naa ko daal dàq naa ko ci biti sa xaj. yow kii tiit nga ba xamoo loo ko def yow kii nga waroon koo tëgg mbéj ba waa koñ bi fekk la ci kawam kii moo am chance kii de bu ma fi fekkoon dinaa ko rukk ba mu mel ni laalo man dama koo jural caga wala dafa fàtte na yow ci ween mu am jom nga nàmp yow ci weenu ku nit ku baax nga nàmp yow fëkk yóbbuwu la may wax ay million ak ay nangam sangam xanaa xamul ne moom million ki dërëm la ñu yemale ñun lu nu am rek dañu ko suñu ngor may mu lay wax ay waxu Dubaay ay waxu million wala dafa defe ne man dëkkuma ci dëkk bi xam li xew ci dëkk bii di seetaan télé di déglu rajo internet bi damay chargé sama connexion di ci dugg di xam li xew surtout Dubaay jii nag nga xam ne dafa booy ci nit noppi nit ñi way la ci nit dëkk bi mu defe ne kon kii fi mu dal baaxul naa clinique bi ma ko gisoon dinaa ko def loo xam ne waaye nag am nga sens gis nga doom lii tax mu war di jege ndeyam waaye ndey tamit war di ubbil doomam buntam ak kanamam muy waxtaan ak moom xam nga keroog boo ma nëbboon lii tey lii du am mais dangaa ñëw wax ma li xew ma wax la ci lii sama xalaat du moo tax ba nga génnee tey jii bu mu ñëwaatee nga am mat gu toll ni toroxal ko toppoo ko ci li mu bëgg xale jigéen ñi nañu góorgóorlu xippi seen bëjiti xool te xam ne ay millions boo ko waree am ceenu bato la rek day ñëw buy dem it kenn mënu koo téye nañu am seen ngor gii bañ a jaay seen dignité kon na fata Dubaay ñun demuñu Dubaay mais xam nañ la fa xewaan moom xamul fi mu dal nag bu dee yow rek moom na seeti keneen wala mu kii sax est-ce que moom joxewul boppam ba jeex ci àll bi kii moo ko gisee naa ko tàpp ba mu mel ni nu mu tuddati xarum tàpp sax kii moo bon kii mi ngi yëngal sama xol bi de. ok sant naa na dem ma dem kooku kay bu ma dajalee tey moo fer. wala comme yàlla dogal na loolu na nokkas bi sax ñu reer. kii de bu ma jullee ba kalaame koog yàlla. kii yàlla na tasee mais matte yooyu ñu mattal ma loolu mu yor. ay jeex ki mu doon. kii jeexal na sa baax waaye.